mbokk yi ANACIM amaat na mbégte dajawaat ak yéen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi ay ndiir yu am solo si jaww ji lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar loolee nag mun jur ay taw yëmamaay lu ko dalee Bakel Tamba Kédougou dem ba Ziguinchor waaye tàngoor ji dina desandi si digg réew mi jëm ba si penku réew mi loolee doon daal lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg sa gaaw ja bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ngi koy firndeel ndax mu ngi wan ab asamaan su bëri ndiir yu am doole nag dinañ ko séentoo si diwaan yi nekk si penku réew mi ñëw ba bët saalum loolee nag mun jur ay taw yu du ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngooru fajar si nag dina desandi si biir réew mi waaye bu ñu ñëwee si jaww ji dinañ gis ni taw yu yëmambaay ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou taw jooyee nag dinañ ko xaarandi tamit du ko dalee Bakel wàcc ba Tamba waaye lu des si réew mi daal ab na jaww ju bëri ndiir daal lañ fay xaarandi ba tax na si wàllum température dinañ gis ni nag tàngooru fajar ji dina desandi si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba penku ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefes bi foofee sax tàngoor si dina fa yegg si ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom sa Ndakaaru ñaar fukki degré ak ñeent nañ ko xaarandi lu ko dalee Thiès Louga dem ba Ndar bu ñu ñëwee ca Mbuur nag foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett bu ñu duggee si digg réew mi tam dinañ gis tàngoor yi dina fa desandi dina jógee si ñaar fukki degré ak juróom benn dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar lu ko dalee Fatick ñëw ba Kaolack bu ñu wàccee si bët saalum réew mi tàngooru fajar si itam dina fi desandi dinañ xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñaar sa Ziguinchor ñaar fukki degré ak juróom lu ko dalee Sédhiou dem ba Kolda bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu la daanaka tàngooru fajar si di gën a tare ndax bu ñu ñëwee sa Tamba ñu ngi fay xaar ñaar fukki degré ak juróom benn waaye fanweeri degré ak benn dinañ ko xaarandi ca Matam ñaar fukki degré ak juróom ñaar foofee sa Bakel bu ñu duggee si bésu gaaw ji nag bu jant bi fenkee tàngoor si wanewaat boppam si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba penku réew mi ndax bu ñu ñëwee ba ca Matam foofee la tàngoor si sax di gën a tare ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar ñeent fukki degré ak benn dinañ ko xaarandi lu ko dalee Diourbel dem Linguère ñeent fukki degré foofee sa Kaffrine bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu daanaka taw bu ñuy xaarandi dina wàññi as tuut tàngoor si ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom benn foofee sa Tamba fanweeri degré ak ñeent dinañ ko xaarandi ca Kédougou lu ko waral taw si nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi taw si dina wàññi nag tàngoor si as tuut bu ñu ñëwee tam si diwaan yi nekk sa bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem ba Kolda foofee tamit tàngoor si dina wàññeeku as tuut ndax taw si nga xamante ne ni ñu ngi ko fay séentu taw bi nag dina wàññi tàngoor si ba ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak benn lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem ba Kolda bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si tefesu réew mi tàngoor si tamit dinañ ko fa xaarandi ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak benn lu ko dalee Ndakaaru ñëw ba Mbuur fanweeri degré dinañ ko xaarandi foofee sa Ndar mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi séentu ay taw lu ko dalee penku réew mi ñëw ba bët saalum réew mi bàyyi nag si li des si réew mi si ab tekkaaral taw soosee tamit dinañ ko xaarandi si guddi gaaw ji dem ba dibéer daanaka si weekend bi lu ko dalee samedi dimanche guddi si dañuy séentu ay taw lu ko dalee penku réew mi ñëw ba bët saalum réew mi tàngoor si tamit dina fi desandi as tuut rawatina diwaan yi nekk si digg réew mi jëm penku réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen wasalaam